ay ca murit ay ca murit ay ca murit. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte dellu siwaat ci jataay bi nga xam ni moom mooy jataayu xasida nag ni ñu baaxoo di ko ànd ak yéen rek mooy di ci ànd ak i jàngkati xasida waxoon nañ leen ni leen fépp fu jàngkatu xasida mën a nekk dinañu ànd ak moom ngir gën leen a xamale ak moom ngir ngeen gën a xam doxinu njàng mi ci daaj yu wuute yi ak xeeti xam-xam yi nga xam ne am na ci biir ndax ni ma koy waxee saa su nekk njàngum xasida ànd na ak xam-xam ndax àdduna lépp looy def lu nekk rek war ngaa xam bu baax lan mooy atteya lan mooy xam-xam ya ca biir ngir boo ko bëggee man wala nga bëgg a tegu ci yoon woowu ko defee ndaw ñi nga xam ne ñi ngi doog a dugg ci njàngum xasida ñu gën a góorgóorlu bu baax gën a roy ci tànk ñenn ci jàngkatu xasida yi nga xam ne ña nga ca yoon wa su ko defee loolu dina leen jàppale bu baax a baax kon ñu nuyu leen ziar leen tey nag ñu ànd ak kenn ci jàngkat yooyu muy Serigne Lampo Sylla di jàngkatu xasida boo xam ni boo leen déggee mu jàng rek di ngeen xam ni jàmbaar loolu ci xasida yi sëñ Lamp ñu ngi lay nuyu di la ziara ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. auzu billahi min aseytaani rajim bismillahi rahmani rahim barke borom Tuuba malaktu mawlidan nabi min azasin kitaabati wa qaadali min jamsasin malaktu mawlidan nabi min azasin kitaabati wa qaadali min jamsasin malaktu mawlidan nabi min azasin kitaabati wa xaadali min jamsasin yaquudu li maa laa yakuunu li basara mawlidu afdalil baraaya min busara min yawmi azara xuddal xalami ila nabi wa rasulil alamin wajjahtu bil xatti li yawmi harafa min yawmi asura babal marifa saltu rabbi bi jaahil muntaxa wa bi ma qablu fala an wa tuqa يدر للخدير كل سنة وسنني أنديدها كل سنة نبى إلهي بقدر زادي لخير زاد درعس بزادي وسط بزاد الله من خير رداه وجاد لي له ببزر ما خدع نويت شكر الله على رديا مع سما خير سكور يرديا سكر لي ذو الأرضين والسماء سكرا لدى أخياره قدر سما ينقاد للعرش وللكرسي خد يدي مع سمع المخفية نويت سكر مالكي من جمسس ولي قاد فضله من عزسنا نويت سكر مالكي من جمسس ولي قاد فضله من عزسنا subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillaahi rabbil aalamiin. asalaamaaleykum mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi sëñ Muntaxa xalifatul aam di ñaan ci barkeb xasida yi mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal baax sëñ Mudu Mbenda Fall xalifa Baye Fall di ñaan suñu borom may ko gudd fan ak wér. amiin di siyaare baax suñu wasiila sëñ Amdi Xadi Fall moom sëñ Amdi Yaasin Fall moom Sëriñ Asan Fall moom maam Seera Fall moo ngi ñaan suñu borom may ko gudd fan ak wér di la siyaare bu baax sëñ maam Cerno yow di la ñaanal gudd fan ak wér di siyaare bu baax ñi nga xam ne ñoo teew jataay bi jërë ngeen jëf
jërëjëf Serigne Lamp Sylla yaakaar naa ni ku dégg njàng mi rek ni mu ko ubbee da nga xam ni njàng mi njàngum mag la te njàng mi lu mu gën a mage dafay am solo dafay gën a am solo ñu bëggoon xam rek maanaam yow kañ nga tàmbali njàngum xasida ak daaj bii ngay jàng nii ndax mooy sab daaju bopp wala ci kan nga koy royee. sëñ Lamp Sylla de daanaka bi mu commencé jàng yàgg na. mën naa ni dama juddu rek. daal di màgg rek sama xel na ci xasida yi. ndeysaan yàlla dogal noo mun waajur woo xam ne daan yëkkati xasida. muy sëñ Bara Sylla. da nga ne woon ci daara ji wala. damaa ne woon ci daara ji. waaw Touba gaar bu mag. daara suñ xabban moom suñ fàllu. fa laa ne woon. daanaka dañoo xàmmee rek ne ci daal. Touba léegi yàgg na lool nag. di ñaanal suñ waajur woo sëñ Bara Sylla suñ borom xaare ko àjjana barke xasaay bi. amiin amiin noonu daal la demee. yàlla dogal nag heure bi ñuy jàng Baye Dramé. Baye Mout Dramé. waaw Baye sëñ Jiil Dramé. waaw waaw xam naa ko bu baax moo jàng Gàmbi. Dramé waaye ci ñun Gàmbi dañ koy jël ci biir Jaara waaw ci biir ndeysaan di ci nam na bi daal di ci jéem. ndeysaan waaw Baye Dramé di ñaan suñu borom yokk ay leeram. barke xasaay ku la dégg rek xelam day dem ci Baye Dramé. waaw dëgg la dëgg la ko xamoon sëñ Dramé rek. boo déggee njàng mi rek xelam dem ci moom. waaw dëgg la de. waaw kilifa yu bari fonkoon nañ ko di ko woo sëñ Baxafoor Maam Mor Jaara radiyallaahu anhu. ndeysaan daana ko jàng loolu bëree bëri. sëñ Dramé. dëgg la ko yàlla doole fayal. amiin amiin moom daaj bii rek ngay jàng wala dafa am yeneen daaj yooyu jàng. waaw daaj yi may far di jàng moom bari na. sëñ Dramé dama koy jàng. même Baye Xaali tamit dama koy jàng. waaw moom daal yàlla dafa dogal mag ñi moom yàlla dogal. ba bëgg mooy sa daaj boo xam dañ la ko xamee daal. maanaam sëñ Dramé mooy biñ la xamee wala dafa am beneen daaj boo xam ne xamee nañ la ko bu bokkut ak sëñ Dramé. waaw xamee nañ ma Baye Xaali. Baye Xaali dafay faral di ko jàng lu bari daanaka fu may jàng lu ci ëpp moom lay ubbee. Baye Xaali Baye Xaali. waaw dama koy jàng lu bari comme man nga cee barkeelu ñu xool. comme anta rahimu samadu rahmanu almuminul muayminul mananu anta rahimu samadu rahmanu almuminul muayminul mananu ikfil bala wa jumlatil wabaay داي كل داي يا ربنا إن الورى صدره لأوليائك ما ليذوب إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا بكن لنا جه لنا نطفا وأمنا يا آن يا من تعالى لم يكن كفوا di Sëñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Lam. njàng mi li ci neex rek mooy ni mu magee. njàng mi maanaam dafa am solo maanaam bu ñu gisee koo xam ni day jàng. comme ni mag ñi daan jàng day wane ni mag ñi. li suñu borom waxoon ci saxaaba yi rek faatuwuñu. ñi ngi dund ba léegi te loolu rek mooy li am solo wane ni itam. liñ doon def suñu borom nangu na ko. ndax bu toogee ba am. ñu nekk seen gannaaw di ko roy. di ko defee nañ ko doon defee. loolu wane na ni ñoom kat wax dëgg yàlla. ñu ngi dund. dëgg la de te loolu mooy li am solo. bu ñu bëggoon a xam ci yow loo xam ni. xëy na du maanaam ñu gën a xam kan mooy sëñ Lamp maanaam yan activité lay def lu bokkul ak xaside yi ak it maanaam nga wax ñu ci sa bopp loo xam ne daal xëy na boo ko waxul duñ ko xam. waaw loolu moom sëñ Maam Thierno xam naa loolu du yomb waaye xanaa ma jéem. waaye suñu activité moom mooy xaside yi. waaw loolu mën a nekk daal xaside yi moo ñu gënal. dëgg la ndeysaan. dari nag ndaw moom mënta ñàkk ay jaaruwaay. xet ma mënta ñàkk ndax. njàng mënoo tëb am foo àgg. force nga am béréb yoo jaar. yàlla dogal na ñu ngi yëngu ci wàllu commerce bi jënd ka jaay. ci lañ ba léegi nii. waaw ba fi may waxee yow nii. tey jii damaa waroon a xëy waaye bi ma waxee lii laa bàyyi xëy mi. ndax yàlla. waaw noonu saa bu ñu jàngi wul rek. saa bu ñu jàngi wul rek bu ñu xëyee dañuy xëy. ba ci programme bi ma jàng démb damaa xëy ba wàcc. ci ngoon laa yees du dem fa ma war a jàngi fa. loolu ab soññee la ndax ñun dañoo bokk ci ñi gëm ni. jàng xasida mën naa ànd ak liggéey. nekk jàngkat xëy na comme ni nga wax noonu. mën ngaa dem ba yegg foo xam ne ci xasida yi dootu la may nga mën a am jot da nga amee woon jot ci mën a liggéey suba ba ngoon. ndax xëy na am na ñoo xam jàngkat yoo xam ni seen programme dina yegg ci. guddi ñu koy am programme
di am bëccëg programme di ko tegale itam. dëgg la. waaw am na léegi nag foofu moom bu fa nit ki yeggee. mën naa am moom ci boppam na mu doon amee temps ngir liggéey dootu ko am. te loolu mu nekk sax nag ab liggéey la. dëgg la. waaw léegi nag bu fekkee ni nag liggéeyi woo ci wàllu xasida yi da ngaa war a mën ngaa dem liggéeyi. ci wàllu xidma. waaw dëgg la ci dem di liggéey ci dara yëngu ci dara. waaw loolu dafa am solo day tax nit ki. nga gën a mën a nekk ci xasida yi. nekk gi nga ciy nekk. yàlla maanaam muy gën a am solo. waaw dëgg la xam nga bu fekkee ni sa lépp da nga ko aj ci njàng mi. day mujj daanaka da ngay commercer njàng mi. waaw dëgg la. waaw waaye su fekkee ni nag yaa ngi am teraanga ci lu dul njàng mi. su boobaa di nga gën a mën a nekkal Sëñ Tuubaa ci xasida yi. waaw te jàngkat bi daa war a gëm ni daa war a nekkal Sëñ Tuubaa ci xasida yi. waaw wér na mooy di ko yëkkatil xasida ndax du ñëpp la ko yàlla jagleel. am na ñu sëñ bi tànn. ngir ñu war a yëkkati xasida yi. bu la ci yàlla boolee nag. lépp luy tax nga gën caa mën a nekk. loolu war nga caa góorgóorlu bu baax. kon yow li nga nekk noonu soññu la ci ndaw ñëpp. mooy di liggéey di jàng xasida. waaw duguma la sax waaye si Abdoulaye Diouf. da ci faral di wax wax ju am solo. te man yàlla dama dimbali dama bëgg saar yu mel noonu. ndax boo dee ndaw ni ci xasida yi da ngaa war a am noo doxee. ndax boo jugee dëgmal xasida yi rek te boo ko dara. pour nga àgg ci fu kawee day xaw a métti. force nga am foo jaar. waaye nag lépp boo dëgmalee liggéey bi rek. di am fooy xidma. dana waral maanaam yow li ngay jàng doo ci séntu dara. dëgg la ndax day fekk lu ci ëpp nga mënal ko sa bopp. nga mënal ko sa bopp waaw. xam ne yàlla dogal na fu ma jëm di jàngi rek. samay moyen bopp laa yóbbul sama bopp. fi ne su ma demee ci njàng mi dama koy def ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. lu ma ci fekk ma xam ne fekk na ma ci. waaye bu ma koy jàng moom du ma ci bàyyi xel dara. damay jàng sax ni dama jox addiya sax waaye du ma ko sax bàyyi xel. ndax man sëñ bi ma dëgmal. waaye loolu lépp day fekk nga am loo ko laytaal ba pare. moo waral doo séentu dara doo séentu dara kenn lépp sëñ bi rek ngay xool. waaw moo tax li nga wax ni lu am solo la. jërëjëf sëñ Lampu Sylla jàngkatu xasida moom la ñu àndal ci jataayu tay bi ngeen dégg ñaari daaj yi mu fi yëkkati rek muy wane ni wax dëgg yàlla ab jàngkat la ndax sëñ Daraabe bi mu jàng ak Baye Xaali Sey bi mu jàng yombul ab jàngkat rek moo mën a roy mag ñi te boo ko déggee yëg ni maanaam roy na mag ñi waaw ndax nit mën naa ku doonutub jàngkat sax du am fitu di jàng daaju mag ñi waaw moo tax waaye nag ndaw ñiy jàng xasida war nañoo gën a mën a dellu ci mag ñi ndax mbir mu ne boo ci nekkee ña ca nekkoon démb te yàlla barkeel seen mbir ñooñu moom nga war a topp seeni tànk boo génnee ñooña boo moytuwul la ngay daaj ja ngay defaat leer ga ca war a am mooy manqué ndax mag ñi li ñu ëpp leen ndaw ñi mooy ixlaas mooy sellal googu ñu def nag ba yàlla jox leen ak leer ndaw li mën naa ñëw it sellal yàlla jox ko leer ci daaj ba ko yàlla jox mu am ca loo xam ni suba buñ demee ay at yeneen ndaw danañ ñëw di jàng daaj boobu mu doon jàng loolu ngeen ko am ko nag mën ngaa tàmbalee ca mag ña nag boo mënee daaju mag ña beneen daaj mën a laa dikkal boo xam ni du bokk ak daaj boobu nga xam ni mag ñi moom la doon jàng ndax daaj yi mag ñi doon jàng ci bari ñoom itam da leen dikkal waaye nag roy mag ñi lu am solo la ndaw ñi nañuy bàyyi jóg rek di fent seen daaji bopp waaw tey góorgóorlu ci mag ñi ba noppi doo ko jéem a fent seen daaji bopp beneen laaj bi ci topp mooy maanaam jamono bi ñu toll ni njàngum xasida xëy na mode la dafa xew daal lañ mën a wax xew na ba ndaw ñu bari jóg dëggmal ko waaye yow maanaam boo amoon bataaxal boo xam ne da nga koy jébbal jàngkatu xasida yëpp surtout ndaw ñi nga xam ne ñi ngi xemmem xasida yi jëm ci par rapport ak li ñuy wax jamono bi fi mu toll mondialisation globalisation réseaux sociaux nouvelle technologie maanaam challenge yi nga xam ne mi ngi xew maanaam yow boo amoon loo xam ne bëgg nga ko jébbal ndaw ñi nga xam ne xemem nañ xasida yi bëgg cee tàbbi wala ñu nekk ci di jàng lan lay doon waaw loolu moom ci ñi ma ko sañ wax xam naa mooy ñu dëgmal sëñ bi dëgmal sëñ bi mooy ne ca xasida yi waaye ci nekkin bi mooy di ko sellal te di ko dund rek muy dëgg ci noonu loolu moo ëpp lépp solo waaye di ko jël nii di ko am noo koy kiyee nii maam ni ma ko mën a waxee di ko jàng foo xam ne daal maa ngi tuub loolu moom maa ngi tuub képp ku koy def nga bàyyi ko te xam ne xasida yi loo xam ne sëñ bi daa dagg aw yaramam dañu ko jox dëgg la buñ koy jàng war nañ ko yëg di ko jàngal bi ko yittewoo
buñ koy jàngal ngir nit ngir am koom ndax yaakaar naa am koom fii la yam te xasida yi buñ ci nekkee rek sax ci lu nit di wuti mën na moom lu ko ëpp dëgg la te xasida yi li ci Sëñ Tuubaa dëxëñ maanaam teraanga yi fii seexlu na ko dëgg la waaw xëy na nag daa mënta ñàkk ñuy jox yu baax yeeg yeneen yi waaye liñ ci am moo ëpp lii dëgg la du gën koo jàpp te Sëñ Tuubaa tax di ko yëg te di koy dund ndax nit loo dund rek bu yàggee rek yaakaar naa ko la xool dina xam ne yow mii lii nga yëngu yaakaar naa am na lu mu def ci yow dëgg la waaw noonu daal laa ci mën a xam noonu jërëjëf sëriñ Lamp ñu ngi ci mujjantalu jataay bi xam naa ne dañ lay delloo kàddu gi nga yëkkati ñu xasida wala wolofal yaa xool bu la ci neex bu ko defee ñu doog a mën a yëkkati jataay bi ndax ñu ngi ci cappaandaw gi lillahi ma katabtuhu min jaysasin wali rasuli li xarmi jaksasin lillahi ma katabtuhu min jaysasin wali rasuli li xarmi jaksasin hadiyatun mini li rabbi yasakor wali nabi khadiman sasakor mini ya lillahi wali rasuli wali zawil islami wal qabuli min daksasin ila dukhulil jannah hadi bila azan wa ghairi finnar خنيت بالجزاء والأجور وبثواب ناس الدوري في النيمات وبير بهم ينو إلى بائس وسالم ربي عدي تجارة المتجهة liman liyal qaada jasa wa wajjaa huddan wa nuurun waridan wa yusrun hunil tuami man daawul barrom taaba alayya man ladayhi xusila daa ani uyubi kala fan xasala daa waajani min rabbiyal karimu أنا برحمن والرحيم ردا وبشر وأمان وصفاء بلا نهاية بأجر ورفاق ساد لي الباقي سيادة الرحيم أذكره على كتابه الكريم خاد لي القرآن خودا لم يكن لخير الدار وخاد لي يكون كوان لي ما لم يكن بعاجزي من جاد لي منه بوهد النجس راد المكارع لخير الله خطأ ولا إله إلا الله يزور من خلقه أو يخلقه من الأذى إلى سواي المدلق مع الذي جاد بالكتاب عني سوى أمان والثواب مع الذي جاد بالكتاب هني سوى أمان والثواب سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jërëjëf Serigne Lamp ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant bu baax ci njàng mi di sant it ci wuysi gi ndaxte ni nga ko waxee ci njëlbeen gi tey jii da nga waroon a liggéey waaye lii itam ab liggéey la ndax jàng xasida waaye xame nañ ci sa yitte ci xasida yi waaye ñu ngi ñaan sunu borom mu gën laa dëgëral gën laa kàttanal ba li nga yéene ci xasida yi nga defe ko ni nga ko bëggee di ko ñaanal mboolem jànkatu xasida yi nag ak fu ñu mën a nekk waaw seen taxawaay kenn mënu ko fay ndax itam xasida yi Sëñ Tuubaa yi
nopp bu koy dégg bu nekk war ngaa gërëm jàngkatu xasida yi ndax du ñëpp a mën a jàng xasida du ñëpp a mën a liir xasida waaw te képp ku mënta liir ñoom may nañu la nga mën a njariñu ci xasida yi te mooy déglu ko ndax déglu xasida bokk na ci yi nga xam ni itam yoon la wuñ mën a jaar ngir am Sëñ Tuubaa waaw kon nag ñi ngi sant bu baax mboolem jàngatu xasida yi tey ñaan yàlla lafal leen cat yàlla dooleel leen yàlla kattanal leen yàlla may leen ñu am ay ngërëm ci Sëriñ Tuubaa ci xasida yi ñi ngi sant ñi nga xam ni saa su ne ñi ngi teewlu jotaay bi di ko bàyyi xel moo xam ñu nekk ci réew mi la wala ñu nekk ci bitim réew rawatina ñu nekk ca foofee ca États-Unis di gërëm bu baax sëriñ Habibou Diop di gërëm sëriñ Moustapha Guèye di gërëm itam sëriñ Moussa Guèye mi nga xam ne saa su ne mooy moo nuy jàppandalal ba ngeen mën a jàkkaarloo ngeen di ñu dégg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje ci beneen jotaayu xasida ak kaneen ci jàngkatu xasida yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay ca murit